أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاقبة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين sëñ Waly ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara lu bari sëñ Waly Badiane di la jéggalu ci yàggaayu tontu bi di la ndokkeel bu baax di la yéene liñ yéene suñ bopp di la ziyaar mbokki taalibe yépp di fas yéene tontu sa laaj bi sunu kéem xam-xam tey sàkku ngant ci képp ko xam ne xam nga lu gën mbaa lu raw nii ñu ko xamee ak nii ñu koy waxee mu nekk laaj boo xam ne bari na ay sew-sew lool yoo xam ne lépp mënuñ koo topp di ko wax waaye dañ ciy seppi li nga xam ne mënta ñàkk pour ñu xamee ca ak tegtaloo ca léppit nag ñu teg ko rek ci xam-xam bañ ko teg ci xel ak lenn ci taawil loo xam ne doo wéeru ci xam-xam ñu di ko bañ lool ci sunuy waxtaan su mënta ñàkkit dangay seet li dëppook dëgg ak xam-xam dëppook xel mu sell dëppook njub dëppook ñi nga xam ne xam nañ ba noppi gis nañ ba noppi wax nañ ba noppi sunu xam-xam ak sunuy wax foofu rek lañuy bëgg mu tegu saa su nekk yaa ngi ma doon laaj nag lu jëm lan mooy barzaq yaa ngi ma doon laaj lan mooy laaraaf yaa ngi ma doon laaj lan mooy siraat yaa ngi ma doon laaj aljanna yi ñaata la ak seeni bunt nu ñu tudd nga doon ma laajit safara yi ñaata la ak it ndax am nañ ay bunt loola téere yi wax nañ ci lu bari boroom xam-xam yi wax ci lu bari loo xam ne danga naan ay téere la mënees na ci lim ñoom Xurtubi wax nañ ci ñoom Ibnu Kasir wax na ci yeneen ak yeneen ci ay borom xam-xam yu fasantikoo wax nañ ci waxu aarif nag dafa metti waaye mën naa yomb ndax léeg-léeg nga dégg ku naan xaqiiqa waaye léeg-léeg dana jaadu ñu laajte ndax xaqiiqa neex nay wax ndax xaqiiqa des nañ ko waxtaanee ndax xaqiiqa di ko waxtaanee ndax dana tuddati xaqiiqa léeg-léeg nga déggit kuy wax loola te lam cey jublu mooy daa mel ni loolu nga xam ne dañ koy tudd di ko jàng nga xam ni mooy xam-xamu téere yi wala nga ni ilmul kasbi ñu di ko wax mu jàppee ko loo xam ne dafa sore ak xaqiiqa te loolu yëpp li koy indi moom dégg-déggam lañuy wax xamul ni loolu xaqiiqa moo ko jur te li ñuy wax mënu caa déggee xaqiiqa te erreur boobu dal nañu baree bari te gàtt gisin rek a leen ko def te bari na kuy tudd naan xaqiiqa la muy tuddee xaqiiqa du xaqiiqa bakkan la wala seytaan wala ak réer wala sañ-sañ boo xam ne yépp ci bakkanam rek la koy teg te it bari waane it foo ko waxoon ne ko waxal ma ci xaqiiqa dana wax ba pare te du la wax xaqiiqa ndax mënta ñàkk mukk mu laalal loo xam ne dañ naan ci riwaay la koy jëlee te mënu koo tëb wala ci waxu jàmbur rek la koy jëlee te saa bu ko jëlee ci waxu jàmbur riwaay lay doon te li lay wéral ne waxu kese la maa ngi faral di wax jamono yi
ba gis naa nit ñi di ci laajte dama wax ne Cheikh Moussa daf ne xam-xam ñett la muy riwaaya ak diraaya ak xinaaya ñun ñëpp ñu bokk ci d'accord te gëm ko te xam ko ma wax ne riwaaya de ñëpp a ngi wax ne mooy liñ lay nettalil mooy li téere yi bind mu mel ni foofu kenn wuteewu ci noonu lañ ko bokk gëmee noonu lañ ko bokk jàppee noonu lañ ko bokk gisee ku ko xeeb nag mbaa nga doy dal ko danga desee yeewu beneen bi mooy diraaya ñu ne diraaya kat mooy liñ yëg diraaya mooy liñ xam diraaya mooy li ñuy dund diraaya mooy xam-xam yi nekk ci dënn yi ñu ne mooy diraaya ba tey mel na ni foofu werante wuñ fa nangu nañ ko ñu ngi tudd riwaaya lu bari ñëpp di ko wax ñu ngi tudd diraaya itam lu bari loola ñu sey wax it kenn mënee su ko bañ waaye ñi yàlla may diraaya xam nañ ne wees na loolu képp nga xam ne moom la ñuy wax ak noonu ñu ko tuddee lii it lu leer a leer la loo xam ne duñu ko laal léegi mënaguñu ko laal mu des nag loo xam ne moo ñu jaaxal te Cheikh Moussa wax ko te duñ dégg ku ci wax wala ñu dégg kuñ ne xam na ko wala ñu dégg ku ca àgg wala boog ndax dañ ci dul wax wala boog ndax dañ ca àggul lu tax duñ ko wax lu tax dañ ca àggul te muy xam-xamu hinaaya nga xam ni ñëpp a ngi wax ci riwaaya ñëpp a ngi wax ci diraaya waaye kenn du wax ci hinaaya ma ni nag lu tax duñ ci wax ak lan mooy hinaaya ak ku am hinaaya ak ku ca àgg loolu yépp nag ci waxu Cheikh Moussa rek lañ ko jëlee te ñun ñëpp xam nañ ko weer yi yépp mu commencé di ko laajte ba nit ñaa ngi ciy commencé di waxtaan ñu bokk ci ñi nga xam ni xam-xam ñun dañuy tàqarle wax ak jëf ni mu wutee ba ñëpp xam ko noonu la ñuy tàqarle wax ak xam-xam nit nag dana xam lu mu mënta wax te xam lool te fees del nit di wax lu mu xamut dara di wax it lu mu xam di wax lu mu xamut su ko defee nag ahlul irfaan ñoom day seeni xam-xam wees nañ wax ñu ngi ca jëf ja seeni xam-xam it wees na li ñëpp xam rek te di ko wax seeni xam-xam it foo leen fekk dafay yokk rek kon nag mu ngi noonu loolu nag taxuñoo jóg sax ci waxtaan bi waaye bëggoon rek ñu gëstu bu baax te xam-xam nekk suñu yitte te xam ni wax sore na ak xam-xam lu sore la te dañu gis nag ne lu bari ci nit ñi wax rek lañuy def te wax ak xam-xam sore na lool wax ji it bariwaan na luñ koy tuddee diraaya fekk na sax du diraaya ndax waxu jàmbur rek ngay wax waxu Cheikh Moussa xam-xamu Cheikh Moussa la xam-xam am na dafa liggéey ba jot xam wax ñu te waxuñu lépp noonu mu liggéey ba jot xam it ñu nit war nañ liggéey ba jot xam-xam loo xam ne sunu xam-xam la te xam-xam li koy wéral mu ngi ci jëfee ko li koy wéral mooy nga àgg ca li koy wéral mooy ngay def tey dindi li koy wéral it mooy mu yóbbu la ci ak jaamu yóbbu la ci ak defaru
yóbbu la ci wéetal sa borom ak ragal sa borom. lii nag laytaay la rek ci wax ji ngir fas yéene wane fiñ bëgg a teg sunu waxtaan di ci sàkku ngant niñ ko waxee ci képp ku ko gisee neneen mbaa nga gis lu ko gën. lillahi alhamdu wa shukr. ñu ngi ñaan sun borom ni ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daan waxee rabbi zidni ilman, te loolu daf ko daan wax kulla yawm da daan wax naan rabbi zidni ilman, yàlla dolli ma xam-xam, yàlla dolli ma xam-xam. mu mel ni noonu nga ko laajee woon dañuy tàmbalee rek ci lim aljanna yi, ci lim ko lim seeni bunt, safara it naka noona, ñëw ci liñ naan barzaq ak laaraaf ak siraat. aljanna yi wax nañ ne juróom-ñaari aljanna la yu ànd ak juróom-ñetti bunt. juróom-ñaari aljanna yi bu mu ci mënti doon rek da ngay delluwaat ci téere bi moo ko saxal. li ma doon wax ne kuy bañ riwaaya am na ci loo xam ne lu dul riwaaya du la ko wax, te loolu sax daa bokk ci sababu li tax ñuy jottali ñu alquran, ndax am na ci loo xam ne xel du ko maye. waaw luñ lay jottali képp lay doon, ndax bunt yi boo ci war a jàll rek muy riwaaya wala diraaya wala xinaa yi luñ lay ubbil la, kon luñ lay jottali la, te buñ la ko waxutoon it doo ko xam. aljanna dafa am bu ci tudd daaru salaam, am na bu ci tudd jannatul xuldi, am na bu ci tudd daarul qaraar, am na bu ci tudd jannatul mawa, am na bu ci tudd jannatu adnin, am na bu ci tudd firdaws, jannatul firdaws, am na it bu ci tudd jannatul naim. boo ko xoolee muy juróom-ñaari aljanna yii moo siiw. terewul nag buñ delluwaatee ci alquran danga fa fekk ne aljanna am na yeneen tur, yoo xam ne dolli nañ ko ci, lu mel ni daarul xayawaan, lu mel ni ba tey liñ naan tuddee maqaamun amin, tur la ci turu àjjana yi. dinañu koy tuddee itam maqadin siddiqin, danañ ko koy tuddee. lii nag boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo xam alquran te di ko gëstu ñoo ko wane, te ci alquran rek lañ ko jëlee. mu mel ni ñaar yi ma la wax boo ko dolliwaatoon ci lële day nekk juróom-ñeent rek, waaye lépp nag lu bari njëriñ day bari tur, waaye juróom-ñaari moo siiw. dama laa waxoon ne la daaru salaam, kan mooy daaru salaam? mooy kërug jàmm. alquran wax ne lahum daaru salaam inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kaanu yaamaluun. am fu mu la waxaat ne la salaamun alaykum bima sabartum fa nixma uqba daar. am fu mu la waxaat ne la wallahu yad'u ila daari salaam. yàlla mu ngi leen di woo ci kërug jàmm ji, mooy aay bi mujj. aay bi ci digg bi ma waxoon ko sànq mooy salaamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba daar, mooy jàmm lañ leen di nuyoo, jàmm lañuy yéene ñi nga xam ne mucc nañ, mooy ñiy dajeek jàmm. ba ca njëkkoon daf la wax lahum daaru salaam inda rabbihim, ñi mucc kat am nañ kër goo xam ne daaru salaam la tudd ci seen borom, kërug daaru salaam fa lañ jëm. ndax it yàlla kat wa huwa waliyuhum mooy seen kilifa, méngoo seen mbir, gàddu seen mbir ñooñee, bima kaanoo yaamaluun, te lañ doon jëf rek leen ko may. moo tax yàlla nangoo doon seen kilifa, ndax dañ koo def kilifa, moo tax suñu borom waajal leen benn ci këram yi ñu tuddee ko daaru salaam. aljanna it baax na lool ñu xam ne duñ ko seet ci suuf. loolee nag nees koy mën a leeralee mën naa jafe, ndax
àddina dafa yaatu te ñun benn mu ngi mel ni Sénégal ni mu yaatoo nga dëkk ci daaru kaw suuf noonu rek la mel daaru dafa nekk mooy dëkk bi mujj ci région Fatick dëkk ba ca ginnaawam nga xam ne matul 1 kilomètre sax ci ginnaawam Kër Maam Fall ci Kaolack la bokk daaru ñëw bokk ci benn commune boobu daal di bokk ci benn département bi daal di bokk ci région daaru dafa bokk ci commune yi Niassène daanaka 35 la ba 37 villages commune boobu ñëw bokk ci benn département muy Foundiougne ñëw bokk ci Fatick door a bokk nag ci Sénégal su ko defee aljanna bu ñu koy jeex ñun dañ féetee benn ci ruq àddina yi fiñ ci féetee nag foofu lañ tuddee duniyaa lu tax ñu tuddee ko mooy kër gu suufe gi maanaam daal bu fekkoon dañuy misaal mën nañ ne kër yi suñ borom am dafa yaatu waaye dafa bokk ci kër yi nga xam ne moo gën a suufe wala mooy bi gën a suufe ànd ak ci biir kër gu suufe googu jant bi nekk digg sunu àddina ñun te li borom xam-xam yi xamagum nañ ne am na luy tolloog 4 téeméeri jant yuñ xamagum rek bokkut ak yiñ xamagul te jant bi yi ko wër ya ca gën a tuuti ak la ca gën a tuuti ci kawkabul aqdar ñun foofu lañ féetee fu ñuy tuddee suuf muy al ard ndax am na utaarit am na mushtari am na zuhratu am na zuhal am na xamar ba muy juróom-ñaar ba juróom-ñeent yu siiw yoo xam ne xamees na ko jant bi nag nekk ci digg bi jant bi bokk ci li ñuy tuddee galaxie te galaxie bi am na ay milliards galaxie ci liñ xam loolu taxu ñoo jóg waaye daal lañ bëgg wane ne bari na lu ñuy wane ne fii la nekk fekk na nekku fi bari nañu yaakaar ne mbir yi fii rek la yem fekk na yemu fi kaw suuf si yàlla ngeeg ay junney suuf ni yàlla amee fi ay doomu aadama yàlla mu ngeeg ay yeneen xeetu mbindeef ñii ay jinne lañ ñii ay malaaka lañ ñii yeneen mbindeef la yu ñuy tuddee ay extraterrestres yoo xam ne kenn xamu leen barki démb rek dafay am benn soxna soo xam ne nee nañu bu fekkee wér na xam nañ ne rek ñun lu mun a nekk la li ci des nag njuuj njaaj gi ci àddina bi daa bari lool mu ngi dëkkee ci réew mu ñuy wax Torenza fa la jógee di doon dem ci beneen dëkk réer wàcc États-Unis fi ñuy lijjantee ay mbiram nee na mes ba kenn gisatu ko kenn xamul fu mu jaar du ñun rek ñoo fi dëkk fii dafa am ñuñ ko bokkal kaw suuf sunu kawkat bi daa am ñuñ ko bokkal sunu jaww ji daa am ñuñ ko bokkal sunu asamaan yi daa am ñuñ ko bokkal ndax am na juróom-ñaar te bu ne rek ay kawaaki bi ay buruuj ñoo fa ne ay mbindeef nekk fa te bokkut ak yeneen yi nga xam ni kenn xamul lu fa ne kon rek ñu xam ne fii ñu naan kaw suuf naan fii la safara ne dëgg-dëggi safara nekku fi dëgg-dëggi aljanna nekku fi dëgg-dëggi aljanna mu ngi ci pays yu kawe yi moo tax ñu di ko misaalee ca kaw danañ ko jàng léegi dëkki safara mu ngi ca suufa suuf kaw suuf si képp rek du càggan moo tax ñuy wax donte yu koy màndargaal mu ngi fi ndax safara si gën a tàng ginnaaw jant bi loolu xam nañ ne boo demee 1500 kilomètres ci suuf da nga ko fekk li ñuy wala 100 kilomètres sax yaakaar naa da nga ko fekk li ñuy tuddee le magma muy bax à 1500 degré nga xam ni safaray volcan yi ci la jógee te bëri waa ne xeetu mbindeef yi dund ci biir suuf yu ñu xamul
ak yoo xam ne ñu ngi dund ci géej gi te bokk ñoo doomu aadama dara te duñu ay jën. triangle des Bermudes ma nga nele mooy mustalasul Bermuda jaaxal boroom xam-xamu àddina bi yépp. kon nañu wax rek ne safara nee nañ ci suuf la ne fu ñuy tuddee asijjin lañ koy tuddee wala ñu ngi ko def ci sijjin mu nekk ca suufi suuf ya juróom-ñaareelu suuf ba léegi laalaguñ loxo ne juróom-ñaari suuf a ngi nii. asamaa u itam naka noona aljanna mu ngi ci juróom-ñaareelu aljanna juróom-ñaareelu asamaa u fa la ne la ca gën a kawe muy illiyin nga xam ne mooy safaanu sijjiin te loolu yépp alxuraan saxal na ko. waaye daal li tax ñu ne aljanna ñu tuddee ko aljanna aljannatu mooy xadiqa mooy bustaan mooy jardin. li tax ñu misaale ko mënees na cee wax jardin bu am ay ndox am xeetu fleur yépp rafet lool. boo seetloo lu gën a rafet ci nature bi lu ci gën a rafet ndox garab yi xam naa neexuta misaal mooy jardin nag dañ koy misaale ndax ci àddina fii gis nga tubaab yi fii Sénégal ngay tabax kër te doo bàyyi espace vert tabax kër gi mu fees dell mais boo demee Europe wala ci lañu xam ci France sa kër doo ko tabax yëpp mu daj dangay bàyyi espace vert obligatoire. ñun fii amuñ ay espace vert ndax xamuñ valeur yi dund ñun jaay suuf rek lañ xam fu ne ñu dagg ko kër dagg ay terrain duñ bàyyi koñ bu ne bàyyiwuñ fa fu nit ñi génn di féexloo jëmbat fa ay garab ndax garab ci liy dundal nit la bokk. garab ak jardin yi ñooy misaalu aljanna ci kaw suuf. gis nga riyaadul janna jàng nga ko fee àjjana ñu tuddee waat ko jannatu. gént gis ay garab wala gazon yu verte gis nga Seydina Xudar ñu tuddee ko Xudar bokk na ca lu jëm ci wàllu garab yeeg ñax yeeg yu nu mel nga xam ni kon aljanna dañ koy firee jardin bu rafet bu naat fleur yi rafet lool nga di ko xool di bëgg. moo tax képp koo xam dafa dëkk fu bari garab ak fu bari ndox ñooña janoo géej wala ñu nekk ci biir àll bi ña fa nekk ñëpp ay xol yu yaatu lañuy am li ñuy tuddee ay xol yu vierge seen xol du xat ba pare duñu yomba mer ndax garab yi ak ndox mi day manq seen naqari deret ak seenu tàng xol wanaasu ko daal leen di génneel à travers oxygène wala ay énergie ñu noyyiwaat énergie positive ak ay rawxaan yoo xam ne dafay yu tedd lañuy doon te ci barab yooyu rek lañuy nekk. waaye boo gisee ni ñuy misaale jardin yi ci àddina ni mu rafetee nit ñi dafay génn di féexlu rek daf lay jox misaalul aljanna ba tax na jannatu mooy jardin mooy jannatu ñu di ko misaalee noonu. ci biir aljanna yooyu nag mu am aljanna bu ñuy tuddee daaru salaam mooy kërug jàmm ndax ñun fii ñu ne du kërug jàmm moo tax àddina bii ñu ne kaw suuf bii ñu ne du kërug jàmm tool la bu ñuy liggéey ñaq tooy xepp xasaw xunn xeex ak xuloo ak daw ak dem ak ñëw ak jaamu yàlla ak i feebar ak i nattu bokk na ci li tax ñu tuddee ko kon jàmm amu fi ku ko fii wutit doo ko am te fii ñu toll ci àddina nu ñuy gën a jëmee dundee muy gën a jëm kanam jàmm day gën a ñàkk. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na danañ àgg foo xam ne nee na nit dina ñëw ba tiim bàmmeel ne aka neexoon ma nekk sa place nga nekk sama place lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax te dara du ko dindi te suba gu ne day gën a metti ndax nee na musiba yi day mel ni caq gu dagg kër yëpp tasaaroo nii la musiba yi mel. Covid ak guerre fii lekk yi ñu posone naan yi ñu posone garabu pharmacie yi ñu posone réew yi jaxasoo loola moom la ñuy dund fi mu nekk ni kuy profitool waaye day gën di naqadi saa su nekk.
prison bi moom day gën a wér dund gi day gën a jafe te day gën a ñàkk. boo fi jógee nag la tax ñu bind la nga def ko fi nag ba suñ borom nangul la sa jaamu mbaa mu yërëm la dana la yóbbu ci kër goo xam ne kër googu nekkul ci kaw suuf, nekkul fii ni ñu koy waxee aarif yi bari di ko wax ñu naan aljana mooy Europe ak mooy lii. loola du xam-xam, yàgg naa ko wax du dëgg, wane naa ko ay yoon ku ko wax tegoo ko ci benn xam-xam, tegoo ko ci xel mu sell, te bari nañu ko gëm. ku ko mën a gëmit gëmoo xam-xam, duñ dañ mukk di ko wax du xam-xam. amul benn wéeruwaay, du ci xaqiiqa du ci sharia, amut. dégg naa fi ay hôtel Mbuur ñi naan àjjana, déedéet du aljana, déedéet. yooyu yëpp ay waxu kese la rek. ay Europe waa Europe waxuñ ne ñoom ñu ngi àjjana. xam naa sénégalais ya fa dem la ma benn mbokki taalibe waxoon, bu ñuy wax Chérif Diop nekk France, nee na gars yi ñu naan fii mooy aljana, mu ne sëñ bi kaay ma yóbbu la Chapelle foofu ci Paris. jotuñ faa dem sax, mu ne buñ fa demee ne xanaa sëñ bi danañ xool ndax fii mooy àjjana wala déet. kon nag gars yi dañ koy taawil bëgg a wane ne ruq àjjana yeeg ay du ñàkk ay ruqoog yooyu, loolu mooy ñàkk xam-xam. mu ne ma dafa mos a ànd ak benn étudiant guinéen ñu dem Belgique. ba ñu fa demee mu sedd lool, ñoom dañ doon xarmat di joxe lettre poste yi di déposé. mu sedd, ñëpp a ngi seen kër yi, ñu sedd bay dañuy dugg di làqatu léeg-léeg ci yenn kii yi ba seen yaram tàngaat ñu génn. mu ne guinéen bi sax moo ne ko waaye di ko wax ba naan waaye Europe àjjana la de. kooku sax du taalibe du aarif. Chérif ne ko mooy aljana, mu ne ko waaw. mu ne ko kon ñun moom fu ñu féetee ci àjjana ji, boobu ñoom ñu ngi bëgg a dee ndax seddaay bi bay daw di seet fu ñu làqu, nit ñaa ngi seen kër yi. mu ne ko waaw ñun moom àjjana ji moom fuñ ci ne. kooku ne tekk. kon aljana du Europe, ndax lii ñu yàlla wax ci aljana safaan ba moo nekk Europe. dañoo dàqale dund, te sax loolu lu ñuy remettre en cause la. yu bari daal matul wax ndax du fi xaj, waaye daal ku ko wax rek tegu ko ci xam-xam. daan nañ ko leeral, mën nañ ko leeral ci yeneen leeral yu bare bari. te bu ko nekkee dinaay faral di wax ne xanaa 1950 1960 ba 1970 sax Europe nekkul aljanna, nekk ko. xanaa yu année 80 la commencé nekk aljanna boog, te fi mu nekk ni àjjana jaa nga yàqu fi mu nekk ni boog. kon loolu mooy wane ne yooyu yëpp du xam-xam. këru jàmm nag mooy kër goo xam ne amul feebar, amul rey nit, amul njaalo, amul xiif, amul mar, amul naqar, amul tooñ, amul fayu, amul lekk gu naqadi, amul jant bu lay tiim di la lakk, amul ku lay wor, loo bëgg rek am ko la. doo am lu la naqadi, ndax wa nazawna ma fi sudurihim min ghillin, loola lañ lay defal. ba pare sang la ci déeg boo xam ne doo feebar, doo xiif, doo am ay picc, doo am cancer, bomb du fa tàkk. loola moo tax ñu naan daaru salaam. bu fekkee dana am fii ci àddina lay fu ay nit nekk la te seen xol laab te sell, ku sa xol laab te sell daal yéene woo kenn lu bon, loola moom kooku moom yaa ngee gum aljanna. yaa ngee gum aljanna. noonu lañ ko mën a misaale. beneen bi aljanna ñu ngi koy tuddee ba tey jannatul xuldi. mu ne wa amma alladina su'idu fi ljannati xaalidina fiha ma daamat alsamawati wal ard illa ma shaa rabbuk, ba aaya ba daanu. jannatul xuldi mooy kërug sax gi, mooy kër la goo xam ne ku fa dugg dootoo fa génn. moo tax aadama dañu naan ndax aljannatu bu mag bi ci la duggoon wala dugg ci woon aljana bi ñuy wax. borom xam-xam yi dañ cey werante. waaw ñi jàng ñëpp dañ cey werante. ñi jàngul wala ñi wooye ay aarif bokk, xam nga li ci ëpp jànguñ, waxu ñi jàng rek la ñuy wax. léegi nag ñi jàng ñoom dañ ne ndax aljanna boobu la, ndax foofu ku fa dugg doo fa génn. ñii ne wala ndax dañ jëloon suñu borom benn espace daal di koy dagg, daal di koy misaale aljanna ngir ñu nattoo ko aadama ak xawa
ndax loolu la ñooñu nag dañ dellu ci aaya bi ñuy wax ne inna balawnaahum kama balawna ashaabal janna foofu lañ dellu inna balawnaahum kama balawna ashaabal janna ñu ngi leen di nattu comme niñ nattoo woon waa aljanna te comme waa aljanna bi ñëpp xam alquran di ko wax ñëpp bëgg faa dem nattu amu fa piège doomu aadama amu fa ñu génne la fa amu fa ginnaaw boo fa duggee dootoo fa génn kon moo tax ñu ne aljanna boobu fii la woon ci kaw suuf aljanna bi itam ci suufu réew mu Ind la bokkoon ginnaaw gi ñu génnee leen aadama ak xawa ak seytaan xam na ñu ne waaw ba tey ci kaw asamaan si rek la nekkoon waaye bokkut ak àjjana ju njëkk ji loolu yëpp mëneesul nekk di ko leeral saa su ne ba tax na biñ leen génnee kii ñu sànni ko ci suufu mu Ind loolu bokk na ci réewum Inde buñ ko toppoon ma am yeneen yu ma la ci wax waaye du ko jar kii ñu sànni ko fële ci Jidda ca Makka xam nga Jidda boobu boo jëlee Jadda muy ci arab mooy maam bu jigéen kon te maam bu jigéen bi xawaa lañ ci namm ñu ne baatu Jidda foofu la jógee ci sunu maam xawaa léegi nag ñuy dox di wërante di xeeñc wante ba daal di dajee fi ñuy wax Arafat moo tax ñu tuddee ko Arafat seytaane moom ñu sànni woon ko fële ci Isfahan fële ci wetu Iran foofu la nekk ci suufum Iran kon aljanna tuddee nañ ko jannatul xuldi li tax ñu tuddee ko jannatul xuldi mooy aljanna joo xam ne ku fa dugg dootaa fa génn ba abadan safara nag moom dana am ñu fa génn dana am ñu fay génn ñu bari sax nag danañ fa génn waaye aljanna moom duñ fa jëlee kenn naan ñu ngi koy yóbbu biir safara loolee suñ borom saxul fenn ndax day niru leneen kërug teraanga la te teraanga guy sax la abada mu am beneen aljanna bu ñuy tuddee daaral xaraar mooy kër gu sax gi ba tey nga xam ne dafa jege xuld mu siiw lool moom it daaral xaraar foofee it danga fa fekk fu alquran wax ne laa yamassahum fiiha nasabun wama hum minha bi muxrijin loolu alquran moo ko wax saxal ko ne foofa coono amu fa te buñ fa duggee dootuñ ko génn kon loola ba tey dañ ko dafay dëppook liñ naan jannatul xuldi mooy kër gu sax mbégte mu sax jàmm ju sax aafiya gu sax mucc gu sax loo xam ne lu lay tiital ak lu lay jàqal ak lu lay naqadi ak lu lay metti ak lu lay wopp loola ak ñu la fay génnee dootul amati ba abadan wamaat beneen aljanna bu ñuy tuddee jannatul mawa am fu alquran waxin ne fa inna aljannata hiya al mawa aljanna de mooy aljanna bi ñuy wax bu làqookaay bi nga xam ni fu ñuy daw la làqu fa waaw mu mel ni li tubaab di wax asile ñu di la dàqee nga daw dugg ci benn ambassade waaw làqu fa loolu mooy aljanna ji tudd jannatul mawa nga xam ne sax day toll ak ñeenteeli aljanna ci fii may lim nag daa mel ni juróom la aljanna jooju nag làqukaay la boo xam ne dafa mel ni hôtel rek boo xam ne nit day daw dugg fa fàtte lépp coono yeeg naqar yi ñu di ko fa teral di ko damp di ko bës di ko noddanti di seddal xol bi mu fàtte ne sax coono mos naa am ndax it noonu la demee ndax sax na ci xaddiis ne ki nga xam ne dafa dund bànneex ci dundam gi yépp ba ñëw yowmal xiyaam nee na nga xam ne mosta am naqar ci kaw suuf xam nga yooyu la gaa yi misaale aljana ak yooyu nee na bu ñëwee yowmal xiyaam dañ koy soos ci safara ni ngay soosee mburu xam naa séeréer yi xam nañ loolu soos sa mburu rek ci capp ko rek daal di seex rek
waa ji noonu lañ koy soosee ci safara rek seppi ko daal di koy laaj sa waay ñu ne ko waaw ñu ne ko mos ngaa dund bànneex waa ji génn ci yàlla waaw barki roog mosuma dund bànneex ndax soos giñ ko soos ci safara rek génnewaat ko tañ ko nañ ko capp rek génne ko waaye loolu mu ñam ci safara fomp na mbooleem bànneex bu mos a dund ba waat ne sax moom mos a dund benn bànneex daal di jël ki nga xam ne dafa nekkoon ci kaw suuf dundam gi yëpp mosta am benn bànneex naqar la mos a am di jooy tiit tumuranke doye di tekkiwul dara sonn lool du añ bu añee du reer feebar mënta wér jàq bomb yi tàkk ci wetam nga xam ne bànneex bi gën a tuuti ci bànneex yi mosu koo am ñu daal di koy xooj bil aljanna ne ko ci capp rek ni ñuy sóobee yëre ci kii rek daal di koy génneewaat daal ne ko yow sa waay est-ce que mos ngaa dund benn fitna ci kaw suuf mu waat ci yàlla giñ ne fitna ñu ne ko mu ne mosuma koo dund ci kaw suuf kon aljanna kon wees na nuñ ko mën a misaalee ci kaw suuf donte nag ay misaalam am na fi loolu buñ ko bañ ndax suñ borom it lépp lum ñu dig ëllëg yawmal xiyaam it andi nañu ci misaal mu bari ci safara ak ci aljanna waaye nag buñ jàpp ne fii la ne wala lépp a ngi fi ndax sax na ci feneen foo xam ne aadatu li ibadiya saalihin ma la aynu raat wala uznu samixat wala xatara fi qalbi bashar loola sax na ba nga xam ni kon ku jàppoon ne kon àjjana mu ngi ci kaw suuf rek loola weddiwaat na loola wala safara mu ngi ci kaw suuf weddiwaat na ko waaye nag seeni misaal suñu borom du dëñ mukk di ñu ko wan ndax kazalika al azab wala azabul axirati akbar kon am loolu kay saxal na ni am na lum ñu ci wan am na luñ ciy dund ndax ku am xol bu naqadi ku ne rek yaa ngi lakk te yëgoo ko aljanna ji nag muy jannatul mawa jibril boo ñëwee ci ataa yi nee na ibnu abbas nee na àjjana ji fa la jibril nekk muy jannatul mawa nga ñëwaat beneen aljanna bu ñuy tuddee jannatu adnin xam naa moom la ñu wax eden ba tey rek mooy lu neex eden ci ay xeetu turi àjjana yi la bokk waaw tuddee ka adnin وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم loolu budul ci lanfaal wala tawba dañ fa fekk lu mel noona kon fii mu naan masaakinu tayiba fii jannatin adin ay kër yu rafet tey lool rafet lool nekk ci àjjana joo xam ne adnin lañ ko tuddee tubaab di ko wax jardin d'Éden neen mu boole waale ko nag wa ridwaanu minallahi akbar àjjana ji li muy neex nga xam teraanga la ak teddangal gis nga jannatin tajri min tahtiha al anhaar te ñu ngi ko jagleel al muminina wal muminat nee na ñoom lañ ko jagleel te loolu mu tuddewaat ko ba tey li muy am solo yépp ne fa la ñuy sax nee na wa ridwanun min allahi akbar ngërëmal yàlla nag moo gën a foor ci lii lépp ma lay wax nee na ngërëmal yàlla moo ko gën a foor te loolu mooy fawzul azim tuddee dañ ko téere bu am solo boo xam ne day dox ci kaaraange lu yéeme borom téere fiq bu mag boobu bind ko jannatun adni lati waada arrahman ibadahu bil aybi loolu it alquran waxaat na ko ci jannatu adnin am na fu aljana bu ñuy tuddee jannatu naim ndax am na fu mu naan inna alladina amanu wa amilu salihat lahum jannatu naim foofu itam suñ borom nee nañu am na àjjana bu ñuy tuddee jannatu naim mooy xéewal ay xéewal ay teraanga loolu mooy naim kon nee na aljana jooju ñeexal na ñi nga xam ne nag alladina amanu wa amilu salihat ñi gëm yàlla tey jëf-jëf yi sell
danañ leen dugal ci ay këru xéewal loolu itam aljana la ci aljana yi. am na it aljana joo xam ne mu ngi tudd firdawsi. benn taalibi mos na maa wax ne ma xam nga firdawsi lu muy tekki ma ne ko déedéet mu ne ma mooy fiir dawsi ma ne ko waa luy fiir dawsi mu ne da ngay fiir daal di dawsi daal di dugg. waaye tontuwuma ko mooy li ma wax taawil yi jël ay jeu de mots bëgg ko def pi yàlla bi omo nga naan lii saabu nga naan lii nga naan lii yooya daanaka amul njëriñ. kuy wut yàlla ak ngërëmam ak di jéem a laabal sa bakkan am na leneen looy tal lu dul baat bu ne rek nga bëgg koo topp naan lii ak lii ak lii. wala mu ne am na ku moom mos a wax ne jàkka ja ñu ne waaw mu ne mooy jàkk jë jàkka ja mu ne moo ne jàkk jë mooy janoog yàlla kon kay ku bëgg ne jàkk jë kon nga dem jàkka ja te aarif yi dem jàkka ja la ñuy bañ maa ngi naan aarif yi xaw ma aarif laa koy tuddee xaw ma man gars yi dañ doy waar. firdawsi nag alladina yarisuuna alfirdawsi hum fiha xaalidun booba alquran wax na ko wax na ne inna alladina amanu wa amilu salihat kaanat lahum jannatu alfirdawsi nuzula loolu it wax nañu ko. am na fu rasulullah sallallahu alayhi wasallam di wax ne bu ngeen di ñaan yàlla aljanna na ngeen ko ñaan jannatul firdawsi nee na ngeen ko ñaan jannatul firdawsi ndax nee na mooy awsatul janna wa aala nee na fawqu arshu rahman ba tey ci firdawsi min xut tufajjiru anhaarul janna. firdawsi yonent bi nee na mooy àjjana ji gën a tedd ci àjjana yi gën cee kawe nga xam ne moom ci ron arash la ne ba pare yoon nday aljana yi ci foofu la ñuy jógee yoon nday aljana yi am na ñaari ci feeñ ci kaw suuf lu mel ni ndoxu zamzam fa la jógee ndoxu aljana la direct. lu mel ni dafa am mu li ñuy tuddee le Nil et l'Euphrate déegug niilu ca Égypte ak Euphrate ca Irak yonent bi nee na ci xaddis ñeenti aljanna ñeenti déeg dañ caa génnee ñaari feeñ ci kaw suuf yeneen ñaari nëbbu ci asamaan yi yaakaar naa noonu la waxee xaddis bi feeñ ci kaw suuf mooy niilu ak foraatu mooy l'Euphrate et le Nil. yonent bi nee na bu ngeen di ñaan dëgg-dëgg aljana ñaan leen firdawsi nee na moo gën a kawe ci aljana yi aljana la joo xam ne it nag la ci ëpp solo mooy ku jihaatul. aljana la joo xam ne bi ko saxaaba yi waxanteeg yonent bi ñi nga xam daal ñoo jaayante ci yàlla nga xam ne yemuñ ci julleegu woor képp ak jàng ak jooy ak bënni bët ñooñu taxu ñoo jóg aljana jooju. aljana ji ñi daanu ci toolu lislaam nga xam ne bi gaa yi jullee ba noppi toog woor ba noppi toog ñoom dañ génn seen kër yi laxasaay dëddu àddina nangoo joxe seen alal ba dootuñ dese dara ni ki Seydina Abu Bakar ak saxaaba yi jihaad ndax li ubbi buntu jihaad bokk na ci li ko ubbi bëgg a dem ci aljana ji bokk na ci li ko ubbi ndax saxaaba yi dañ ko doon waxante yonent bi mu ne leen moom ci aljana ji la ne saxaaba yi xamal ko ne ko ñun aljana joo xam ne nekkoo fa soxlawuñu ko mu ne man fi ma ne bu ngeen fa bëggee ñëw dafa laaj jihaar joxe seen deret joxe seen bakkan ci tooli lislaam loolu bokk na ci sababu li ubbi buntu jihaar yi nga xam ni kon yàlla daal mooy yàlla te yàlla daal kenn la moo tax nag loola Sëñ Tuubaa ñëw delloo si waat ko ubbi buntu boobu muy buntu laxasaay buntu dëddu àddina feeñal ko ci buntu Baay Faal loola it lu yéeme la loo xam ne daal xam naa ni nañ yem foofu rek. kon aljana yaa ngoog moo waxoon la ne am na lu ñu tudde daarul xayawaan ndax alquran wax na ma xaasi xayaatu dunia illa laxun wa laxib wa anna daaral axira la hiya al xayawaan law kaanoo yaalamuun am na ñu ne it
am na aljanna ju tudd noonu am na it aljanna boo xam ne allazi axallana daaral muqaamaati min fadlihi toll ci faatiri amit innal muttaqina fi maqaamin amin itam aljanna la loola mënees doy na sëkk ci tegtal ci aljanna yi li nga xam ni waxees na ko ci ak lu nekk la muy tekki kon lu mën a am rek mooy aljanna këru jàmm la aljanna këru mucc la aljanna këru xéewal la aljanna ñu ngi koy misaale ay jardin yu rafet ak i kër yu rafet ak i lekk yu neex aljanna mooy ku génn ci coono génn ci ay feebar mooy koo xam ne lu mu bëgg suñu borom defal ko ko lu mu xalaat suñu borom defal ko ko lu mën a bu bëggoon ay tool sax yu am dugub muy màgg mu di ko gis day gis mu génn ci kanamam pepp yi génn mu ñor léegi ci kanamam lu ne nag ci saasi lay ne mu di ko gis ñor ci kanamam léegi bu bëggee ñu def ko soqal ko ko bojjal ko ko defal ko ko dugub andil ko ko defal ko ko laax taaj ko ci kanamam sax loolu yëpp ni mu ko bëggee ci saasi lañ ko koy defal bu ko bëggee gis ñu wan ko ko mu di ko gis nga xam ni daal mooy dunduk possibilité gi nga xam ne impossibilité amu fa te ka fa gën a tuuti daraja nga xam ne bu fekkoon ngunu la fa am nguróom loolu moo dàq Maison Blanche waaw moo dàq kër ñooñu ñu naan Kardashian xawma ñooñu moo leen dàq moo dàq kër gi gën a rafet ci àddina boo ko multiplier yoon ba muy fukki yoon ba téeméeri yoon ki gën a tuuti daraja biir àddina lam am ki gën a tedd ci kaw suuf amu ko loolu doy na sëkk nag ba sax ci ñu wane ne kon nu ñu ko misaalee rek am na lu des ñu dugg ci beneen bunt boo xam ne mooy buntu aljanna yi dañ ne aljanna juróom-ñetti bunt la am juróom-ñetti buntu aljanna yooyu nag dañu ne dafa am bunt bu ci tudd baabu salaax wala nga ni salaat boo ci wax rek day dem mooy bunt bi nga xam ni julli moo fay jaarale nit ku dul julli doo fa jaar mu njëkk ci buntu aljanna yi waxuma dara sax waaye bu nit faatoo rek diggante biñ koy sang te julleeguñu ko sax diggante boobu bu yéegee ci asamaan yi am na asamaan yoo xam ne dafa àgg pour dem ci boromam pour mën a waqanteeg moom am na bunt boo xam ne jullee la fay jàllale te ku ko deful doo fa jàll ñay jaar feneen nag am na yàlla rek a xam waaye dañuy wane darajay jaamu yàlla dañuy wane ne bari na lu ñuy tuutil te tuutiwul li ci des nag suñu borom am na jagle jooju ñu yaatalit nag mënta yaatu ndax benn ak ñaar ak ñett ñoo fay jaar te li am solo te wér mooy jaamu yàlla ak bañ a fo li ci des nag suñu borom bari na jagle te bari yërmande kon buntu bu njëkki mooy baabu salaat mu am buntu ñaareel bu ñu tuddee baabu sadaqa mooy buntu saraxe nga xam ne ku dul saraxe doo fa jaar lu bari duñ ko def te saraxe sëriñ baa ngi wax ci téeréem bi muy masaalik nee na gaa yu baax yi bu ñu xëyee yeewu ci kaw lal nee na donte daggitu mbiskit la donte benn mbiskit wala daggitu mbiskit sëriñ bi nee na duñ xëy te saraxewuñ ko te nit ñi dañ xamul it ne saa boo xëyee saraxe ndax limuk fan yi ci at mi dafay tolloog daanaka limuk yaxu doomu aadama wala siditu doomu aadama yi nekk ci yaramam day tolloog moom loolu boo jàngee tibbu nabawi bu ibnu aljawzi la defe naa maa ngi am téere bi ba léegi mu ngi saxal lu mel noonu te it mu ngi jógee ci xaddis nit saa bu xëyee saraxe donte daggitu mbiskit la waxuma mbiskit de daggitu mbiskit rek goreel na benn cëram ci musibay àddina goreel na benn cëram bu ko defee ci at mi yëpp goreel na mboolem cëram yi la ca sëriñ bi waxit nag buñ jàngee masaalik doy na sëkk xam naa ku ko gëstul nga dem gëstu ji ko pour ñu bañ mu duggal ngir ñu xam darajay saraxe
ci biir saraxe it asaka dana duggaale ci biir ba tey ndax innama sadaqaat lil fuqara sarax lay wax waaye asaka lay wax asaka lay wax waaye asaka sarax la bu ñu delloo nag ci ilmul shara yi sarax ak asaka Cheikh Moussa sax leeraloon na rek ne maye ak saraxe ak addiye daa bokkul maye ku la neex saraxe koo yërëm addiya ku la yóbbu ci yàlla ñàkk saraxe wóorul li muy defal nit xam naa ni xel mi daf naan ñu wax ko xel mii ne dañ ciy yàgg waaye daal buntu saraxe lu ku dul saraxe doo ca jaar ñay saraxe lañ cay jaarale ëllëg ñu dugg biir aljanna te bokk na ci njëriñu sarax ëllëg yomul xiyaam bu ñu wàccee jant bi ba ci kaw bopp doomu aadama yi bokk na ca ñëy mucc ñi jant bi dul tiim mooy ñi doon saraxe jant bi du leen tiim aarif ngaak xaam ngaak ku yebu di saraxe ku ko dul defit danga ko bëgg a def te boo ko deful du baax wala ba nga koy def dana fekk mu yéex def ko daal moo gën a wóor ndax gaa yi baax yi ñoom dañ ko daan def ñi xamoon yàlla te àggoon ci moom ndax it day am lu ñuy wut ci yàlla yu bari nag léeg-léeg loo xam ne sax buñ saraxewul sax doo ko laal waaw am na ci pay yàlla yeeg mayam yi ku dul saraxe duñ la ko jox te lii loolu rek yu mel nii ci buntu àjjana yi ñuy wax loolu rek lay saxal xam naa ñu bari mën nañ ko déggee déggin bu woyof bi waaye ba tey nañ xam ne ñi dem ci yàlla ñoo aajowoo gën a aajowoo lu mel nii ci li ñuy santaane xam naa sax bëggoon nañ ko gën a leeral ba ñu xam valeur bi ci yu bari rawatina aarif yi waaye damay xalaat ne buñ ci duggee rek mu sori am na beneen bunt mooy ñetteeli bunt boo xam ne moom ñu tuddee baabul jihaad ñi fas yéene seen deret tuuru ci yoon yàlla rey mbaa dee fas yéene bu ñuy fas yéene nañ buñ génnee seen kër dootuñ dellu si waat te jëmmi yàlla rek a tax jihaad bu njëkk baa taxoon ñuy wax it bu mel noonu moo tax ñuy wax donte jihaad lu yaatu la waaye am na ci foo xam ne mënees na ko tëj wax li tax la ko tax a jóg ak la taxoon ñu tudd ko moo tax ñuy wax waaye buntu jihaad ci buntu àjjana yi la bokk nga xam ne shuhadaa yi ñoo fay jaar ku dul shuhadaa yi doo fa jaar ku dul shuhadaa yi doo fa jaar ñi xare woon moo xam it ba tey shuhadaa yi mooy ñi daanu ba faatu ca waaye ñi daanuwul it ba tey te fekkee donte benn jihaad la ñooña ba tey buntu boobu ñoo fay jaar tey boo ne moon saana ilaahi boo ko jàngee am nga yoolab ku jihaad mboolem jihaad yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo def ak sarayaa yi boo ko waxee dëgg la waaye dayob mbindum sëriñ bi àgg na foofa waaye dafa am loo xam ne jagle la ku ca bokkul bokkawu ko ku ci fekkeewu ko li ci des nag ndax mënees naa yéegal ci yenn daraja yi wërsëgalee ko loola ak suñ xereñ ak suñ borom ak doole yi nit yàlla yi àgg na fa waaye li tax a jóg lii mooy ñi jëloon seeni jaasi tey jihaad am ñu ne dañuy faagaagal jullit ñi ñooñu jóg yor seeni ngànnaay di xeex ñoo ko tax a jóg am na beneen bunt bu ñuy tuddee baabu siyaam mooy buntu koor loola it ku dul woor doo ca jaar Ramadan rek ba tey taxul ñuy wax waaye am na juróom-ñaari bés ci at mi yuñ sopp ku ko woor am na it weeru Shahbaan weeru Muharram am na it ba tey yeneen yoo xam ne sunna la ku ko mën def ko ngir jege-jege lu boromam ndax ci xiif dañ cay àggee ci yàlla ci xiif dañ cay amee ay may yàlla ci xiif dañ cay laabalee bakkan setee ca wecc ci xiif dañ cay amee kashfu moom it buntu boppam la ñu ko toppoon ba kii du jeex yonent bi wax na lu bari ci xiif ku la ëpp li muy xiif moo la ëpp leer